bon man dama xëy dégg lii. mu dem jël benn policier bu nekk Point E ñu simile jël oto jàmbur fay ko xaalis yu bëri taal oto ba naan ay pour jéem a gëmloo ni di ko ay terroristes ñoo am Sénégal. ma toog tuuti dégg lii. policier la ca commissariat Point E. Mollah Morgun di ku ma wóolu lool wóolu xelam wóolu intelligence am mais lui n'est pas le sujet. Awoush Kitty nag defoon naa vidéo ci moom ne leen kii faw mu dal waaye yamul foofu ma dégg lii teg ci. Maintenant y a quelque chose à souligner aussi. Parce que gis naa ci internet bi ñenn ñi di def le parallélisme ne chauffeur bus bi. waaw chauffeur bus bi. ñu ni commissaire bii la. ce n'est pas la même chose. C'est pas la même personne. Non, ce n'est pas la même personne. Il faut être honnêtement. Qui est actuellement ce chauffeur? Chauffeur bi Diop xam nga ne bokkul ak kii nii di Cheikh Dramé. Cheikh Dramé moom mooy le commissaire principal fële ca commissariat central. donc kon bokkul ak kii nii di chauffeur bi. information jib ni li xew Yaraax. chauffeur bus bi policier la. boo mel ni man mën ngaa gis ñaari xar kanam rek jàpp ni moom la. ñun waa ëxlu joxal hélas. ñun élément Baye Assane Mesere. dëgg la man sama bopp daanu naa ci piège bi. waaye nag gis naa ku mel ni Mollah wax lu mel ni lii Awoush Kitty mii wax. ndax Mollah dafa jaawale. Awoush Kitty copier faussé wala Awoush Kitty moo jaawale Mollah copier faussé. en tout cas ku wóolu Mollah la waaye tamit ku wóolu Pape Moussa la loolu moo tax ma bëgg xam fi dëgg féete. Awoush Kitty yow nee nga waa ji duulkat la. bon ngeen baal ma nag yéen ñii di seetaan neewoon naa leen fii doo leen fi dégg saaga mais situation oblige am sensible jéggal leen ma. man naka jekk ba ma seetaanee interview dama la xool rek xàmmee la mais dama fàtte woon exactement fan laa la xàmmee woon. bon Awoush Kitty nga ne waa ji duulkat la. ok loolu wax nga ko ba pare mais da nga ci teg ni da nga xàmmee waa ji mais xamatoo fan. mais ak li ma jot a dégg nga wax yépp yow tu es super informé. alors nan nga def ba démasquer waa ji si vite. ci laay dugg nit ñi di ma commencé di yónnee ay information yi woo ma téléphone ba pare confirmer ma ko. booy Awoush xolal booy bu ma yab de. yow toogoo fi keroog lu la neex nga yàq ko jeunesse bi. naan bu dul woon yéen ñun du ñu jot information. yow waroo xaar nit yi ci information yow yaa ko war a joxe. waa léegi biñ la ko confirmer ci laa ne billax kii xamee naa ko. ah niroo moom dafay am surtout boo tàmmee di gis ay nit yu weex rek mën ngaa jaawale ñaari négro. commissaire yeeg policier yeeg gendarme yi Sénégal ñëpp laa xam. est-ce que mais bravo répétel ma xool ndax man maa déggul wala yow yaa ñu yëpp nag booy. commissaire yeeg policier yeeg gendarme yi Sénégal ñëpp laa xam. booy Awoush loolu mënul nekk. war ngaa yedd sa bopp de. bàyyi duul. patriote du saaga patriote du def yu fu ñàkk fayda patriote du def yu fu manquant. yaa ko waxal sa bopp. ñoom ay duul day am harmonie sax. voilà lii man moo may wan ni yow moom mën ngaa harmoniser. enfin c'est pas parfait mais rien n'est parfait dans ce monde. imaginez leen ay nit yu ñuy fay spécialement habillé leen en Sonko pour ñu koy enfoncer. dinañ leen ne Sonko ba xëy dee. mais ñoom ñoo joxe preuve yi keneen soxla bu bëggee taqal ëxlu bi. en tout cas ce serait une idée extraordinairement intelligente. je dirais bravo smart. li nga bëgg xam nañ ko def couvre-feu bu ko defee gars yi arrêté manifestation yi nga xamante ne bu ñu forcé ne dañuy manifester nga génnee armée bi ku génn ñu rey la. fan la Awoush Kitty di jëlee information. déglu leen ko bu baax à partir de là. li muy wax nag wax dëgg yàlla mun ma koo bàyyi mu jàll. ndax ay menaces de mort la. yu ay nitu Ousmane Sonko entre ngeen di dofu giime nag. def jëmale ko ci nit. et à la face du monde. moo xam nit kooku ministre la moo xam président la moo xam gardien la. mais balaa ngay rey dinañ sa ndey sa baay sa waa kër sa gouvernement Sall ndeyam baayam képp koo xamante ne takk na ci yéen jabaram xam yooyu nekk ci pale ba nga xam te doxat ngeen ko ba mu fees. astafirullah waxuma nag de Awoush Kitty moo ko wax. en tout cas bu kenn ne nitu Ousmane Sonko yi wala ku Ousmane Sonko yónni mooy def ay attaque jëmale ko ci ay bus yu am nit. bu kenn ne nitu Ousmane Sonko yi wala ñi Ousmane Sonko yónni ñooy nekk di saaga di menacer nit yi de mort ci net bi. soxna si man bi ma ko njëkkee gis la ay affaire am louche ci man. pareeguma li may wax ci moom sax mu ànd ak ñooñu nga xam ne bëgguma leen tudd. di dàgga sante naan Sonko lay défendre. lan la ñuy doyee ku défendre Sonko ci ku doye di. en plus preuve que ñoom ñoo far. dafay drainer public bi ci compte ñooñu noonu. naan leen dem leen ci live am ngeen commenter Awoush Kitty Awoush Kitty Awoush Kitty. dugg leen ci live am yi ngeen bind Awoush Kitty dootul defati live. loolu bu yokkul kooku visibilité du ko wàññi. ñii ay xar la ñu jàppee. lii moo tax Ousmane Sonko daan wax stay focus. dina bëri ay divertisseurs yuy ñëw. te Awoush Kitty mii ci la bokk moom ak ay ñoñam. ñii ay xar la ñu jàppee. jot na nag ñun ñu am fulla ci suñu bopp.
nee na Ousmane Sonko lay défendre ci kanamu ñooñu mais mbaam bu la wéqee nga wéq ko yéen a bokk maam et je veux être clair da ngay joobal deep state moo xam yëg nga ko di encaissé wala boog yëgoo ko te su boobaa bu ma xam ni kon wéroo da ngaa bëgg dugal Sonko te bari nga ci ay morom bukki sangoo deru bëy. ñun dañoo résister dañoo pare lépp lu mu laaj barki Serigne Babacar Sy xaalis lu mu mënti tool dañuy dugal ndayam Sénégal. lii mën naa permettre ki muy waxal ne gis ngeen non seulement dañuy menacer de mort mais aussi ñoom ñooy financer ay actes terroristes maanaam soit Ant-Man profité ci vu la belle occasion offerte soit Ant-Man ci boppam moom moo fay ku mel ni soxna si bés nit fay na ma man ne ma naa ko defal vidéo dal ci kawam ma defal ko vidéo comme li may def nii rek sans dépasser sans wax lu ñaaw au contraire jàllale ci sama message d'union et de paix saa ay mer ne ma li ma def baaxul oui toll nañ foofu ci manipulation alors pourquoi pas créer de vrais patriotes pastefiens ku leen déglu ne ñii Sonko la ñuy xeexal waaye ñoom ñooy véhiculer message yi permettre bépp xeetu restriction lu mel ni tas parti lu mel ni couper internet couper TikTok et cetera justifier un acte dit terroriste bu nekkee nag dama découvrir secret bi bu leen ma faat bu leen ma xoqatal man j'applaudis dama leen fan ci idée bi lu mu laajte dañ koy def dawuñu si yotaa boo mënee nga yóbbu suñu ay vidéo fee nga xamante ne mooy cour pénal international on sort nday baalee nday kuy defal lu la neex. patriote du saaga patriote du def yu fi ñàkk fayda patriote du def yu fu manquant. defal lu la neex Ant-Man on s'en baalee nday kuy ngeen baal ma du samay kàddu ñoo ko déggandoo sam baalee nday kuy kay billaay boo xamul boobu métti billaay tu te les battrais pas mais c'est normal hein t'en as pas donc Awoush nee na en résumé na Ant-Man def lu ko neex ñoom dinañ financer teg ci rey lim na nag blacklist am en tout cas joxe na toutes les raisons dem ba ci CPI ne leen xool leen gis ngeen nee nañ dinañ rey ñëpp en plus de financement yi rax ci dolli li ma ci gën a choqué mooy nee na on s'en baalee nday kuy te moom amul kuy mais bref booy bii dafay foowee suñu xel yi. loolu c'est-à-dire l'honnêteté intellectuelle dafa war a jar parfois aussi ñuy wax mbir yi nu mu demee. ñaari kanam yi boo ko xoolee xam ne bokkul. waaw il a l'air beaucoup plus jeune le chauffeur. exactement te chauffeur bi ci boppam boo ko biñ ne ko waxal français lu mu wax dégguma tubaab. or celui-là est un commissaire principal. ñu ngi sûreté urbaine. ci kii autorité am la nekk le commissaire Bara Sangaré moom mooy adjoint am donc ce n'est pas la vérité. en tout cas Pape Moussa daal ku ma wóolu lool la sax waaye est-ce que sax du moom mooy manipuler on ne sait jamais en tout cas bu dee moom moo wax dëgg ku mel nii mooy wane vrai xar kanamu Sénégal bi ànd ak Sonko preuve à l'appui la ñuy demee du ñu dox ci ay sos ay saaga ak ay menaces de mort képp ku ko def maa ko wax sama baat ca kaw bu dee ci xabtal askan bi nga dëkk bu ñu deful lu la neex nga saaga ñëpp mais ku xool ba ca biir luusa nga ca. suspecté naa loo xam ni sama xel mi dama di màggatu koroot yoo xam ne lu ma suspecté xam naa ni luusa nga ca. lu ma suspecté xam naa ni luusa nga ca. li ñu doon ji ñoom lëx-lëx ba tax moom ci boppam mu génn naan Sonko na bàyyi projet bi ndax nee na jeunesse bi mérité ko waxuma nag ni Ant-Man da ko financé mais on aimerait bien savoir fu maane bi jógee en tout cas porte à porte yi bëri na ay façon. maintenant ce qui est vrai par contre et qui nécessite des interrogations mooy lii ma la wax léegi gisuñu rescapé ya gisuñu les familles des victimes et puis les blessés sont dans quel hôpital point d'interrogation. point d'interrogation tout semble lié film la wala déet ku nekk am nga sa xel di xalaat en tout cas gis nañ fi 11 septembre te lépp feeñ na tey manipuler ku dund loolu du yomb. non ce qui fait que ak péripéties yi fi jur lu yàggul dara am na ci ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi doon jàpp ne bu ñu woowee Ousmane Sonko bu ñu dissoudre Pastef ainsi de suite dina jur ay jëya peut-être que ni am na ñoo xamante ne ñoom loolu lañ doon xaar. à qui ça profite bu jëye amee pourquoi toog fu sori di woote jëya à qui ça profite bu réew mi yëngoo loolu de bu amee ngeen ñëw sax ma jaay leen scénario pas de mort pas de blessé waaye coow li dina bari ba mel ni New York 911 kenn du laaj après ani corps survivant wala rescapé exemple bu bet nii rek benn avion bu yab ay xar ak ay mbote ak ay giléem yu jóge gànnaar ñu waroon leen indi saraxe leen biir Sénégal ngir réew mi am jàmm mais Awoush-Kitty en complicité avec Ousmane Sonko ak waa Pastef yi nekk Sénégal ak ci diaspora bi ñoo ci dóor missile au moment où muy survoler l'océan Indien xam nga loolu kenn du la laaj ko ñu ni nag tamit ci biir avion bi dafa amoon ay orphelins yoo xam ne Pastef ñoo rey seen yaay rey seen baay rey seen mag rey seen rak
rey seen maam rey sax seeni xarit rey seen ministre rey seen président pour le côté sentimental quoi. idée bi nag déposé naa ko droit d'auteur bu leen ko laal sinon di ngeen ma fay milliards amul prescription fii ak 50 ans bu ko gisee di ngeen ma fay milliards. maanaam nit ñi manifester. voilà dëkk bi rajaxoo ainsi de suite décréter état d'urgence couvre-feu reporter élection yi. aussi simple que ça man yàgg naa posé wu la question mais c'est évident que bu réew mi tàkkee nii rek la mën a demee dafa mel ni tubaab bi bu la bëggee envahir wàccee armem sa réew da lay naan ay jihadistes ñoo nekk fële soo ko gëmul bés ngay jékki-jékki rek toog dégg tëll balaa nga naan damm na ñu ñëw ne dañ lay protéger jële fi menace bi quoi jihadiste terroriste te fekk na ñoom seen bopp ñoom ñooy menace bi ñoom ñooy problème bi ñoom ñooy solution bi instant bi ngay tiit di pët-pëti moom moo ngi dund sa kaw nice lépp rek par la peur ci sa tiitaange la ñuy jaar ba def lépp li ñu bëgg a def bu dee sunu cas nag jusqu'à preuve du contraire man jàpp naa ni képp kuy woote woo Sonko ba pare nekk di promouvoir acte de violence di xabtal askan bi bukki nga bu sàngoo deru bëy yàgg naa koo wax yàgg koo suspecté waaye tey leer na ma ni am na dee leen xool ñiy déglu yenn liveurs yi jox leen nopp tey sax du ma bloqué saaga xool leen ci commentaire yi dañuy mbubboo Sonko de mais balaa sax ñuy xam li nga wax saaga yu jolli nee naa leen am na ci boo seetee ba ci biir ay répondeur automatique moo tax bu Sonko di def live noonu lañuy divertir ñuy seetaan kenn mooy saaga 1000 personnes épinglé waat saaga bi di ko saaga concours saaga après ñu ne waa Pastef ñooy saaga ku mel ni Moussa par exemple dafa kon rek waaye li muy woote woo Sonko dëgg la ci moom mais abonné yi ak commentaires yi ñoo ko tiital mu dem nag ba foog que ni moom fi mu toll moom rek gouvernement Sonko la bref dafa diggu ne bu màggee xàmmee bu mu leen bett mukk boo leen gisee koo xam ne nee na yónnee na ay armes ak ay bombe biir Dakar du ko def nag waaye dina permettre képp ku bëgg taxal Pastef ne voilà non seulement dañuy menacer nit ñi de mort en direct mais en plus ñoom ñoo yónnee bombe bi éclaté tel lieu mais lépp daf na tekk donc finalement dafa mel ni am na ñoo xam ne seen calcul la njuuy na leen. Qui calcule quoi? That is the question. Qui est qui? Man, that is the question. moytu leen gis nit muy kaasal Sonko rek ngeen jël ko taf ko seen xol du ñëpp de ñi mu nekk dëgg ci ñoom da nga leen di compter de koo ci gis mu ni am na information lu ci ëpp du dëgg de ndëgg sërëx la ku mel ni Mollah nag wóolu naa ko lool waaye moom ci boppam dafa mës a daanu ci piège bu ni mel bi gars yi bëggee visibilité am wàññeeku dañ koo jéem a nax pour mu génn taqal Sonko moom mu jouer le jeu far nag malheureusement il a perdu avant nit yi di comprendre fekk na c'était trop tard donc ñee mujjee am li ñu bëggoon te sax par pur accident mais bon bref en tout cas liveur yaa ngi fi ku nekk nee na moom moo yor dëgg yenn saa yi ñu raak seen biir en direct waxtaanaat ci suuf ku mel ni Awoush Kitty nag bàyyi leen ko xel bu baax lii mu nekkee Sonko sant ko ko moom Kitty ak ñooñu noonu di wane cuucu ñoo far dama di magum kor toj boo xam ne lu ma suspecté lu sa nga ca bu leen fàtte ni Awoush Kitty amu fi mbokk moom moo ko wax bu réew mi tàkkee moom du ñàkk te bu sàll ngaar yi reporté élection yi ñun ñooy ñàkk ñun ñooy borom càq waruñoo xeex ak borom baatu neen bu réew mi tàkkee ak qui ça profite lii moo tax lépp nit tekk yàlla du nit à bon entendeur salaam